mu mel ni nag yonent boobu ñu tudd te moo taxoon ñuy def guddi gi li ci kilifa gu baax gi tudd biig ñeent yooyu mu boole kooku ku yàlla tegul loxo mënoo boole yooyu ñeent c'est pas possible nekk chef de guerre jóge ca nekk chef politique jóge ca nekk chef religieux jóge ca it nekk autorité mystique ñeenti mbir yi ku leen mën a boole cohérence ba ci war a am ya ca war a dëppoo dafa fekk ñu teg la loxo waaye liñ koy teg loxo it faar bi du fi jóge te mooy alquran nee na bu bëggee juum alquran orienté waat ko ma xam ni moom nag bu ko alquran dee orienté kon keneen ku ñu tegagul loxo war nga mën nangu mu orienté la